tollale kum neex na dem na ci ba xam tar ba ne woon te Musa moo ne kii ci mi tawaat wér ga ne woon te Musa moo ne kii ci mi tam sa Musa mosu la wax te lum la wax loolee la la moom lum la wax fay ko war kenn musu ko gis mu bangam bu dee ci taar moo raw gone bu dee saal moo raw ku ne fu mu toll nen di kunkuni ngir bëgg lislaam jëm kanam yasir lana muraada qablil maala wal fala wa taysira wal kamada yasir lana jamia ma yanfauna wa kufana jamia ma yakununa yasir lakum billadi ta'athara كل ما سدوا تيسرا ودمرا كل دائم تلبنا قبل الوصول لنا يلا يلا وكن نسير أنيسي في كورونا بأمين كن مقبل dañoo baas dañoo woote fii ak ngoon jàng alxuraan màggal kon ñun pas-pasu tant rek la ñam man damaa waat ni bu courant bi kuppoon ba suba dañuy toog fii ñaan loolu lañ am ñun ku ci nekk ñoo ngi ci ku ci nekk ñoo ngi ci dañoo am yëg-yëgu cant sëñ Mbacke Mouhamed loolu rek lañ am man damaa waat ni bu courant bi mu doon tamit Xaadim meeru déplacé kenn du déplacé wu pas-pas boobu lañ am te xam naa ne sëriñ bi ñu ngi koy nangu ndax amul benn at muñ tantee mu dàq kii at mu ñëw rek mooy dàq ñun ñu koy def xam nañ ni mooy dàq kon loolu ak commencement la woon am ñoo xam ne dañ koy ànd ak ñoom muy ñi nga xam ni newuñu fi sëñ Baara Lay sëñ Moustapha Sène ak may bi nga leen di juum sëñ Baye Mor Lo ji bis moo fàtte ak sëñ Sawru bi nga xam ne moom Sawru Ndoy ñooñu faaw ma sant leen ndax ñooñu waaw sama wàcc ñooñu gën a sonn ci yëf yi mbir mi li jibi di wax wala ñëpp di ko wax rek mbir mi ñun duñ ci dara wallaay Racine am na ci koo xam ne du ma tudd turam moo jekk-jekk woo ñu téléphone da ngeen maa fàttee soññi daan ñu jox fukki junni te kooku sa dëkku Taïf kon mbir mi du ci ñun ci sëriñ bi la sëñ Cheikh Irada sant nañ ko bu baax gërëm ko ndax biñ ko waxee bis bi avant bis bi yónnee na ay teranga bis bi muy indi ay teranga am sant nañ ko gërëm waa Kër Baye Diop ñëw nañ fii ak délégation bu am solo waaye taw bi moo tax joxuñu leen kàddu waa daal Xidmatul Xadim sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax ak mboolem ñi fi ñëw suñ Basiru Lo su ma juumee rek ngeen xam ne damaa bëgg a tënk suñ Basiru Lo waaye monsieur le maire fukki at ak juróom yëpp day ànd ak ñun donc sant di ko gërëm ba rajo Taïf ñëw na fi kon daal sant nañ ñëpp waaye di sant nag sunu jëwriñ ñi nga xam ne chaque année dañ koy ànd ak ñun waa koñ bi yëpp ñoo leen sant waaye di soññee nag di soññee bu baax a baax a baax ndax bu fekkee ne ñu dëkkul ci koñ bi ñu dëkkul ci gox bi ñoo mën a jël seen alal di ko joxe ñun ñu fi nekk nañ jël seen alal def ko ci cant gi kenn ku ne lañ ciy def te yàlla tax daf lay yokk waaye du la wàññi kon nañ ci góorgóorlu bu baax xam naa ne ñi ngi def sax waaye dañuy soññee bu baax a baax a baax dinaa tudd nag bàyyi laay seen mii nga xam ne chaque année day ñëw ànd ak ñun bis bi di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ak mboolem mag moo xam ne yaa ngi ci base bi soxna Daba Sall ñoo ngi lay sant la gërëm gars yi ci des moom du ma leen sant ndax maa ngi moom ba waaye sëñ Mor yow ñaana goo de da ngay jàng sëñ Fallou rek après nag ñu daal di ñaan waaw na def sëñ Fallou rek ndax xam naa ne sonn na sëñ Fallou rek dégg après kii après bàyyi daal ñëw ñu teg jëfee gars yi kàddu yi bu dëngee rek sëñ Moustapha maa ngi jégalu li nga ma wax loo woon xëy na dama xol sama xol moo fees waaye daal li nga waxoon lépp mat na jërëjëf yooyu doon ci pas-pas bi sëñ Daam sëñ Cheikh sëñ Xaadim ñëpp rek ñoom Cheikh Boussa Samba Xaar organisation bi ñoo ngi leen sant nañ ñëpp daal ji bi sant nañ ñëpp jërëjëf